أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn xissa bu nga xam ne bu am solo la boo xam ne day wane ne loo jikko woowul du dëgër looy def lu itam du sax waaye loo jikko woo boo ci bëggee génn du mën a nekk ndeysaan ci misaalu ki tabe te jikko woo tabe su bëggoon a génn ci tabe du ko man waaye ki nay te jikko woo nay su bëggoon a génn ci nay du ko man dañu wax ne dafa am benn bis góor ga woo doomam ngir di ko yee ci àdduna ne ko sama doom kaay ñu ànd dox ma jàngal la àdduna góor ga ak doom ci ànd di dox ba yam ci buntu këru koo xam ne ku nay la baaxoo moom lay cosaanoo mu toog ba mu yàgg mu ne man daal sama nayte gii daal dëgg-dëgg jagul gënul baaxul du ndam dama cee bëgg a génn ni may def nag xaaral damay dem jëndi benn gàtt mooy xar wala bëy bi mu jëndee gàtt di ko rendi ba mu koy rendi nee na yeeyaay dafa bëgg a bàyyi nay bëgg a bàyyi siis ma nga naan waaw mbokk yi yéen ñi romb sama buntu kër yéen ñooñu di jaar sama buntu kër maa ngi nii di rendi sama gàtt tey moom añ bu neex laay togg bu añ jotee daal ku mu neex mën ngaa añ si ci kër gi waaw man ngeen a ñëw yéen ñëpp bu añ jotee ngeen añ si sama kër yéen ñëpp laay teral ndeysaan góor gi ak doom ji bi ñu yemee ci ki nayoon te bëgg a bàyyi nay bëgg a bàyyi siis di wax naan maa ngi rendi sama gàtt tey ku xiif rek mën ngaa añ si fii léegi xale bi wax baayam ne ko nañu dugg kay ginnaaw kii day woote teraanga nañu dugg waay bu añ jotee ñu añ fi baay ji ne ko déedéet nañ dem am na lu ma gis te gisoo ko am na lu sama xel daj te dajoo ko nañ dem rek ñu continuer seen yoon di demaat ba yam ci buntu baneen waay kooku moom ku tabe woon la bëgg cee génn ne yeeyaay daf cee bëgg a génn ba ñu romboyee waaja moom itam jënd na ab gàttam di rendi ba muy rendi mu naan man daal ba ma juddoo ba léegi maa ngi liggéey rek waaye mënuma cee jariñu dara mënumaa am oto mënumaa am kër mënumaa am dara ndax sama tabe gii man daal bu ma toppee nit ñii di leen dimbale dañ may tardeel dong waaw kon nag sama gàtt bii may rendi moom képp ku fi dugg bëgg cee lekk bay boo nga xam ne yaag man di ngeen ko jëflante mayuma kenn tey mu fi xaaraan si wala mu fi añ si waaw maa ngi bëgg a sonn dama yàgg def ci nit ñi te jëriñu ma dara nit ñi daal jëriñ tus góor gi bi mu déggee waaja di wax loolu au lieu que doom ji di ko wax lenn moo wax doom ji ne ko waaw kay nañ dugg ci kër gii buñ fi duggee am teraanga ñu dugg nuyu waaji mu fay leen waay yegsi leen waay yéen doxi ngeen naaj kat waaw kay xaara waaw indil leen ndox ñu naan waaw ñu daal leen di teral ndeysaan ñu toog waaw baañ jotee ñu indil leen ci añ bu tedd boobu muy gàtt boobu ñu añ seen ceebu yàpp bu neex ñu jox leen jus defal leen attaaya ñuy dem ñaan leen waaye yéen du ngeen fanaan nangam teral leen lool léegi bi ñuy ñibbi biñ jógee ci kër kooku nga xam ne moo ne woon dafa tabe woon te tabee ko tardeel di cee bëgg a génn ba mu teral leen ñuy ñibbi nag bi ñuy ñibbi nag ne dañuy dellu seen kër
ca lañu romb ci buntu kër waa ja nga xam ne moom dafa nay lool siis lool bëggoon cee génn ba doon rendi gàtt ba ne tey ku xiif mën ngaa añ si sama kër ba xale ba bëgg a dugg góor gi ne ko déedéet nañ dem léegi nag bañ fa rombee nag tabaarakallaahu góor gi wax doom ji ne ko waaw kay léegi nag mën nañoo dugg ci kër kii nga xam ne nee na léegi moom dafa nayoon waaye nayatul da cee bëgg a génn nañ dugg fii bañ duggee rek ne asalaamualeykum góor ga xulli ba di tàkk seen kaw ci mer leen yéen ku leen jox autorisation ngeen dugg sama kër ku leen may ngeen dugg sama kër ku leen ci jox ndigal dara xam naa sama añ bi dong moo leen xeeñ sama gàtt bii ma doon rendi ma rendi woon bañ koy togg moo leen xeeñ añ bu neex bi rek coolool li moo tax ngeen dugg di xaaraan si waaye bay boo ngeen xam ne day di ngeen ko waadde lii de du ngeen ci lekk du ngeen ko mos de waaw léegi lan lañ ciy jànge loolu moo am solo mooy da ngay gis ne kon nit li mu jikko woo bu dee ak mbaax la tamu tàmm ko ba mu sax ci moom ba ci doon jéem a génn sax day jéem a def lu gën a day daal di def lu gën a baax maanaam ki cosaanoo ci mbaax ba ci doon jéem a génn ne day dugg ci mbon booba sax lay gën a baax ndax ki tabe woon kat bim ne da cee bëgg a génn bay rendib gàttam naan kenn du ko mos góor ga ak doom ji bañ duggee da leen a teral yaatal leen ñu lekk naan noppalu naan attaaye naan jus bi ñu rombee ci kër waaja mu ne moom day nay gi mu nay ak siis gi mu siis daal ëpp na dina ca génn ndeysaan ba mu ne gàtt bi muy rendi ku bëgg a añ na nga dugg góor ga ak doom ja ne doom ja bëgg a dugg góor ga tere ko ñu dem ba kee teral leen ba noppi biñ ñëwaatee biñ duggee nuyoo fayuñ leen fay bu mat ubbi luñ leen xar kanam gu leer mais dañ leen wax lan da ngeen di jéem a xaaraan mais du ngeen ko mos de kon loolu mooy wane ne moom da doon jéem a baaxlu rek waaye nay mooy jikkoom siis mooy jikkoom bu ci bëggee génn du ko man kon moo tax lu dul jikko rek jikkoo ko gën looy def lu rek li Sëriñ Cheikh Tidiane si waxoon ne kuy def lu mu mënul ceetaan maay njëkk a tàyyi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.